gisuñ ma fa fiñ ma doon xaaj ñëwuma fa. Bete bande annonce épisode 21. Salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm ci seen biir di 3S TV. bukki bi màttoon Juma Caam màtt na Nogay daal bukki bi màttoon Juma Caam daal dina ko màtt. Papa Seck takk na Oumy Mbaye. Maam Dior juboona ak yaayam. ponk yi mbokk yi moo nekk lu ñu war a waxtaanee balaa loolu maa ngi lay demandé nga abonné ci chaîne bi bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot. maa ngi lay demandé nga aimé vidéo bi may ñi ay kër ci commentaire yi let's go. ndax maire Issa Ndiaye daa jënd glace en tout cas Ibrahima daal dina waxtaan ak moom waxtaan wu sérieux waxtaan woo xam ne waxtaanu kilifa la dana ko daal xale yi Dieynaba Tall ak Juma Caam ñun ñoo leen bokk njoboote ndax ci kër gi lañ bokk léegi en tout cas maire Issa Ndiaye mi ragal naa mu am beneen taxawaay ci xale yi di Dieynaba Tall ak Juma Caam ndax waxtaan bi nga xam ne Ibrahima waxtaan na ko ak moom daal di ko delloo si xamal ko ne ko carrément ñii dañ fi ñëw pour jaamu yàlla comme maire Issa Ndiaye nag moom boo xoolee ku bëgg famille la ku bëgg njobootam la comme bëgg na njabootam nag kana bu Ibrahima waxtaanee ak moom dina war a mën a teg lenge yëpp daal di juboo ak xale yi waaye loolu tamit de xam naa ne maire Issa Ndiaye bis bu ko defee ñu xam ne changement bu rëy dina am kon ci bete waaye loolu bu amee tamit man du ma bett waaw du ma bett laa wax kay ndax gis nañ fi maam bu góor di maam bu góor moo fi gën a tàng moo fi gën a métti te lu mu tàngal lu mu méttal affaire bu demee ba nga xam ne trop tard na moom dootu ci waxati moom daf ci daal di nëtër pere ci ndax boo xoolee jaar yim jaar yëpp ak xale yi terewut xale yi daf na liñ bëgg te dafa mujjee bàyyi rek mu daal di sedd kon topp na bëgg-bëgg xale yi ba def li nga xam ne moom bëggut ko est-ce que maire Issa Ndiaye mi du jël yoon boobu noonu topp bëgg-bëgg doom mi ba def li nga xam ne moom bëggut ko donte la gënalu ko tamit te loolu mooy dëgg dafa war a topp bëgg-bëgg xale yi ndax jamono bi mu toll nii moom wàllam wëy na xale yi ñoo toll seen jamono kon war na mën a bàyyi ñu doxal ak luñ ko bëggee ak kuñ ko bëggee ak fuñ ko bëggee tamit en tout cas maire Issa Ndiaye mi bu xëyee jël direction de la paix bu mu leen bett ndax comme gaynde gu góor gi daal moom moo wàññi gaynde gu jigéen gi bu xëyee bàyyi mooy du leen bett ki bàyyi lépp lu mu jàppoon kay mooy Umu Xayri ndax gannaaw bi mu génnee Maam Dior ndax Maam Dior bi mu ko annoncé na ko dafa ëmb mu génnee ko këram daal di ko dàq ci biti moom mii di Maam Dior damoon kër tontoom di kër alkaali daal di fa toog gannaaw bi nga xam ne alkaali waxtaan na ak moom waaye Maxuja Taal tamit gën a waxtaan ak moom pour delloo sa xelam ndax métti na loolu nga jur doom yar ko ba mu toll fi mu as bi mu toll nii mu daal di la trompé yàq sa yaakaar waaye gis nañ kii di Maam Dior daal di retourné dellu si ñibbiwaat ci kër gi ci kër yaayam Umu Xayri daal di ko jëlaat ndànk teg ko ci wetam mu nekk acte bu noble boo xam ne lii lañ doon xaar ak Umu Xayri donte la métti na loolu mais bu bàyyee Maam Dior mu dem Maam Dior doom bu jigéen la ba pare mënut ëmb nga bàyyi ko ci àll bi muy taxawaalu kon li la war ci moom mooy nga jël teg ko ca wet comme ko bañaloon comme mujj na fexe ba def ko te mu ngi koy rëccu jamono yi mu toll nii bu démb doon tey kii di Maam Dior lim def nii xalaatut di ko def ndax rëccu na ci lu bëree kon Umu Xayri yoon la mu jëlaat Maam Dior tegaat ko ci wetam ay waay Samba Papa Seck takk na Oumy Mbaye man de lii moom ku ma ko waxoon heure yi moom du ma ko gëm moom Papa Seck mujj na takk Oumy Mbaye mais gis nañ Oumy Mbaye réaction bi nga xam ne mu ngi ko am di alerter Papa Seck naan ko bul tax sama yaakaar xam nga di ko baab nii mais Oumy Mbaye bu sonal sa bopp Papa Seck bëggu la tey bëggu la suba loolu moom dama la koy teel a wax nga teel ko xam teel mu teel a noppal Papa Seck nowul la tey nowul la suba Papa Seck kum wax ne ko la na sa day wax lu ko neex te yow xam nga loolu baax a baax xam nga ne yow it jabaru faj mber rek nga ñàkk yaakaar wala ñàkk pexe moo tax Papa Seck dugg ci yow te gëm naa ne bis bi nga xam ne Papa Seck sëy na ak yow comme li sëriñ bi waxoon mère Daaru ne ko bis bu Papa Seck sëy ak beneen jigéen digganteem ak Salimata dina daal di nekkaat comme ni mu bëggee waaye bu boobaa ragal naa ne kii di Papa Seck dina la fase wala mu ñàkk la toppatoo wala mu seet na nu mu defal jox gis nañ tamit Basine ñëw di ruube ki nga xam ne moom moo nekk Sasa ndax ruube lañ ko mën a jàppee tey Basine bu mënee taxaw mën a gancé yi yëpp ba lii daal di am tey bu ñu demee Papa Seck takk Oumy Mbaye ak grâce Basine ndax yëpp moom moo ko dox ba pare mu wëlbatiku ñëw ci Sasa mel ni ku yëgut lu xew naan ko gars yi takk nañ ko loolu dafa mel ni ay kàddu yoo xam ne kàddu ruube lay doon waaye réaction Salimata moom bu mu bett kenn ndax Sasa mii ma gis moom dafa découragé bu yàgg ci Papa Seck bukki bi màttoon Juma Caam ndax dafa màtt Nogay en tout cas daal moom dara leerut lii moom dara leerut gis nañ kii di Badiane
bàjjan réaction bi nga xam ne am na ko alkaali moom it taxaw ak bàjjan mënoo ko wax benn wax bu jaar yoon nekk fii di làkk ay daadaa alkaali mënoon nga wax ji rek benn yoon bu nekkee nogay affaire bi dafa baaxul nga wax bu nekkee timit jaar na yoon timit nga wax waaye réaction Daba Thiam timit bu mu leen bett réaction Daba Thiam ni mu réagir woon ci Juma Thiam noonu la fas kenn réagir encore ci nogay mu mel ni Daba Thiam moom toujours wóoluwut doom mi benn yoon li ko daloon ci Juma Thiam doyul ko waaye loolu la bëgg a wonewaat ci nogay ndax bukki bi màttoon Juma Thiam est-ce que màttoon nogay ak réaction bi nga xam ne moom la Daba Thiam am man bett na ma timit Daba Thiam foogoon naa ne lii génn na ci en tout cas man fi mu koy xaar mooy mu dem ci wetu nogay defal ko waxtaan ak moom waaye li nga xam ne daal moom mooy xëy nii daal neexul dara te waxoon naa leen na leen fàtte coow li muy rëy bu leen fàtte tëdd gi waaw mariage bi xew bi neex na loolu waaye bu leen fàtte tëdd gi mu mel ni kon bukki bi màttoon Juma Thiam ragal naa mu màtt nogay mais gars yi est-ce que sax loolu war na am daloon Juma Thiam loolu paas na de est-ce que war na mën a dal nogay en tout cas bu dalee nogay mën nañ jàpp ne kon Juma Thiam daram dina gën a set mu nekk feebar boo xam ne kon ci ñoom ñaar la nekk parce que ñoom ñaar ñoo bokk même suur bi ñu judd ay cheikh lañ waaye tamit bu nekkee mu ngi ci nogay bu nekkee nogay fees na place am maanaam am na li nga xam ne moo nekk ndaw bu boobaa Juma Thiam daram mën na gën a yàqu ci dëkk en tout cas daal mbir mi moom dina la jaar kon bu nekkee nogay amut ndaw réaction Fatim Thiam lan la war a doon maa ngi leen di jaajëfal ci topp bi ngeen topp 3STV maa ngi lay demandé bu nekkee aimé go vidéo bi nga aimé ne ko bu nekkee abonné go tamit nga abonné ci chaîne bi may ñu ay kër ci commentaire yi jaa ngeen jëf